mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ba léegi rek ñu ngi ànd ak soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café su jotaayal fukk ak juróom ak benn ci weeru koor édition 2026 ñu ànd ko seen site bi Ahlu Café TV fii ci résidence Khadim Rasoul ngeen gis noonu rek comme ni ko baaxul depuis saa su ne waxtu wi équipe bu café gi nekk nii waaye jëwriñ sëñ Massamba nekk nañ ci kaw machine bi ginnaaw bu nga xam te ni café gi lépp distribué nañ ko séddale nañ ko ba fas yéene tàngal lu ci des ngir fas yéene ko yóbbu ci mbooleem commission yi nga xam yàlla dogal na jotaguñ seen wàll ñu jaajëfal baax sëñ Dame Café ak mboolem personnel bi nga xam te ni yàlla dogal na ne ñoom lay antal fii ci résidence Khadim Rasoul nga xam te ni dépp ba koor commencé ba léegi ñu ànd ak moom ngeen seen sëñ Mamour Café Touba lay naan jóge ba Mbour bàyyi yiteem yëpp ñëw fii ci Touba ànd koog soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café di seegum café gi ñu koy jaajëfal baax a baax waaye nag jëwriñ sëñ Lamine sëñ Saa Ndour Foundiougne ak gaa yu baax yëpp ñu ngi fi ànd ak sëñ Dame Café ci liggéey boobu noonu ñu leen jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bu am solo ba ñu fa ànd ko soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café waaye ba léegi rek waxtu bu dog ku ne xam ne lu ci bëreetut mbokki taalibe yi mbokki soxna ñu ngi toog si daal yi taaxirloo waxtu bi incha allah ngir ñu amal li nga xam ne moo di dog bi leen fàtte tey ji nag mooy fukki fan ak juróom ak benn ci weeru koor yi édition 2026 ñu ànd koog Ahlu Café TV fii waaye nag mbokki góor yàlla yi nekk noonu ci li nga xam te ni moo di sàppe yi toog di taaxirlu waaye nag ku ne xam ne nag ku wax soxna maam Issa wax daara xam ne saa su ne ak ñu muy invité ba léegi rek ngi soon daara yi taakal la ñu daal di ñëw avec li nga xamante ni moo di plaisir daal di toog ci li nga xamante ni moo di sàppe yi ngir taaxirlu waxtu bi incha allah waaye nag ngeen noonu rek sang bu tedd bi soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café di doon Serigne Modou Fatou Cheikh Massamba di ko ñaanal suñu borom yàggal fi la tamee ko wér ba li nga fas yéene maam Serigne Touba Cheikh Massamba mbàgg nu mu ko bëggee mbokki taalibe dañuy ndogu ba noppi di fa jaar di sant waaye nag ku ne xam ne tey ji nag waa Bella Xoor Ahlu Café Bella Xoor njiital jëwriñ soxna Njóoba tey ñëw nañ fi indi fi 3 saaku suukar ak i kaasto li nga xam ne moo di tàndarma jébbal ko soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café waaye nag daal fi ñëw ci ndog si ñu leen di jaajëfal baax ci teew bi nga xam ne teew nañ fi ànd koog soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café jóge Bella Xoor ñëw waaye nag ku ne xam ne nag tey jii nag waa Ahlu Café Guédé tarkal la ñoom ñoo aaye waaye nag jiital jëwriñ sëñ Modou Ndiaye ak sëñ Góora ngam na tey ñëw na fi indi teraanga bu am solo waaye nag jébbal ko soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café ñu leen ñaanal suñu borom yokk leen defal leen tawfeex ndax ku ne xam ne diiru koor gi ba mu commencé ba léegi ñoo ànd ak ñun ci liggéey bi ñu leen jaajëfal baax waaye nag soxna maam Jaara Mbacke nekk noonu bii nag mooy lalu Ahlu Café Touba yokk ba jiital soxna maam Jaara Mbacke soxna may Buso sëñ maam Cerno suñu yaay Fat Jaañ sëñ Naar Basi sëñ maam Cheikh bu ñu leen limee rek dina mën a yóbbaale mboolem mbokki taalibe yi ñu ngi toog di taaxirlu waxtu wi incha allah ngir ñu amal li nga xam moo di dog bi leen fàttali rek tey la mooy fukki fan ak juróom ak benn ci weeru koor gi édition 2026 mi 6e jour ci weeru koor gi ñu ànd ko Ahlu Café TV ba léegi rek mbokki taalibe ñu ngi toog waaye nag Ahlu Café Daaru Tanzil ñu ngi nii toog ñoom tamit ñenn ñi ànd ak maam Thierno ak si nga xam ne moo di liggéey bi waaye nag suñu mbokki soxna yi ñu ngi toog ndax ku ne xam ne waxtu bu jotee mbooleem ñi nga xam te ne moo di mbokki soxna yi dañ leen daal di toog si li nga xam ne moo di lali bernal leen ci li nga xam te ne moo di xéewali waaye nag organisateurs yi nekk noonu teg li nga xam ne moo di bisaa bi ñu leen di jaajëfal bu baax ci liggéey bi am solo ba nga xam te ni ñu ngi koy ànd ak soxna maam Issa Mbacke fii ci résidence Khadim Rasoul bi nga xam ne moo janoog li nga xam te ni moo di jumaa ji waaye ba léegi rek mbokki taalibe yi fu ne leen ñuy debawoo di agsi ngir fas yéene toog ci lal yi ngir waxtu bi buñ ci tollee daanaka ndog lu ci des bareetut fépp nit ñi dañuy ñëw ndànk-ndànk di toog di tiim seen i kaas ak seen i mburu ak li nga xam ne moo di seen i tàndarma ndax ku ne xam ne waxtu moom daanaka ay minutes di néew moo ci des incha allah ngir ñu amal fi nga xam ne moo di Touba ndog ak lu ko wër waaye nag di jaajëfal baax a baax soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café di doom Serigne Modou Fatou Khari Serigne Massamba nga xam ne liggéey bii nii moo koy def fii ci résidence Khadim Rasoul bi nga xam ne moo ne jumaa ji waaye boo demee kër Serigne Touba bi nga xam moo ne ancien garage it ñi la ko fay defalee ndaw ñi nekk fa waaw kon Mbacke kenn amul ak payam ñu ngi koy ñaanal baax a baax suñu borom defal ko tawfeex waaye di tàllal ñëpp loxo ci liggéeyal Serigne Touba bii am ko soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café mi ngi koy def si jaamu yàlla yi képp nga xamante ni bëgg nga see tàbbal sa loxo boo ñëwee fii ci résidence Khadim Rasoul di fekk ndaw yi nga xam ne ñoo fi nekkal soxna maam Issa wala ngeen fekk soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café kon ñu leen di bàyyi ba subaatee jàmm incha allah